حياتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu téeméer ak juróom ñaar fukk ak ñett numéro 173 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu ñun ñëpp ci ay xaritam ci waxtaan wi weesu ba tey ñi ngi woon ci mag ñu baax ñi muy salafu salih te buñ ko waxee lañ ci jublu mooy saxaaba ya ak ña ca topp muy taabi'un yi ak ña ca toppaat muy atbaa'u taabi'in ak ña ca toppaat ak ñooña mag ñooña nga xam ne daal ñooñu jiitu ci dundu lislaam ba lislaam di seet wecc ci ñoom booba lañ doon dund gënoon ñoo xir lool ci topp alquran ak sunna ñooña kat buñ bëggee aw nag ci dundaat lislaam dëggi dund fu njaar di bàyyiwaat xel seenu yoon fu njaar di xoolaat ñoom ndaka lañ ko doon dunde di jàngaat seen siira seeni histoire ndax ñuy jéema nurulu ñooñee ndaka lañ doon dunde sellal seen digganteeg seen boroom ba nga xam ne lépp lu ñuy def yàlla rekk a tax ndaka lañ doon nëbbee seeni jëf loolu ci lañ nekkoon ba tey ñu waxoon ne képp ku bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala foofu moom mooy baas bi ku la ëpp ak sellal kooku moo lay gën a jege borom bi kon sellal moom kooku munta ñàkk ci jëf yi pour yàlla nangu ko lu mu gën a rëyit nag nit ka di gën a jege borom bi yàlla di gën a bëgg jaam boobay bokk na ca mag ñu baax ñooñee Ibrahim ibnu Adham moom ab jaamukatu yàlla bu mag la woon ay taxawaayam it boo ko dee liir ci siiraam da ngay yéemu nim xere woon ci lekk lu lew ak bàyyi ñàkk lu lew histoire yiñ ci tudd da ngay yéemu
dem ba nga xam ne sax al imam Sufyan ath-Thawri daf koy melal ne Ibrahim ibnu Adham day mu ne moom Ibrahim yonent yàlla Ibrahim rek lay nuru muy wax ne kooku de bu bokkoon ci saxaaba yi dana doon kàngam mu réere yi ci saxaaba yi kon al imam Abdullah ibnu Mubarak ne imam Ibrahim mii de waaju baax la woon yoo xam ne ku amoon ay mbir yu muy denc la maanaam jëf yu baax yoo xam ne daf koy nëbb nangu ko woon a feeñal ay jëfam yu baax nee na mësuma koo gis mukk muy feeñal sax tudd yàlla gi muy tudd yàlla mooy wax subhanallah wala yu mel noonu sax du ko feeñal wala dara ci ay jëfam nga xam ne même buy tudd yàlla sax da koy nëbb mbokk yi nañ xool loolu tey bari na koo xam ne day lu jafe lay doon ci moom muy nëbb ay tudd yàlla mag ak yu mel noonu dangay gis mu nekk ci biir nit ñi yore kurusam di wax ci kaw wala boog muy defee noo xam ne ku ko gis xam ne kii day tudd yàlla ak yu mel noonu moo ne de la gënoon mooy comme que moom fi mu ne nii mi ngi ci jaamu yàlla na ko nëbb jërul muy feeñal noo xam ne nit ñi dañuy xam ne jamono jii nii mi ngi tudd yàlla kon mën naa toog ci biir nit ñi ne ci yàlla di tudd yàlla ndànk ci suufam kenn du xam dara ndànk ci biiram jërul sax mu yëngal ay tuñam bu ko neexee wala boog mën naa fekk fob ab loxoom mel ne ko teg ci gémmiñam di tudd yàlla mbaa sax la gën mooy comme que daa nara nag jëm ci tudd yàlla dëgg mu jóg dem ba foo xam ne moo fa nekk moom dong mu tudd fa yàlla nam ko neexe waaye nay nëbbu ay jëfam kem kàttanam lii nag nekkul ne buntu araam la ak dagan déedéet lu dagan la nit ki toog di tudd yàlla fu ko neex bu wóoloo boppam ne moom amul problème sellal ci côté boobu kooku it amul benn problème parce que ñii li tax ñu ko daan daw di ko nëbb rek mooy bañ nit ñi di leen siiwal bañ nit ñi di yàq seen jëf yi nit ñi dañoo gaaw ci tagg dañoo gaaw ci nettali dañoo gaaw ci wax loolu lañ ñuy daw waaye nit ki nag léeg-léeg mu toog ci milieu yoo xam ne kenn amul soxla ci moom boobaa nga xam ne moom bu doon nekk ne day tudd yàlla wala dara kenn di ci bàyyi xel wala yu mel noonu booba moo xam bu wóoloo boppam waaye daal boo leeree ni moom sa wàllu sellal dese nga ci wóolu nëbbal sa kem kàttan moo gën de nëbbal balaa laa seytaane man kon bokk na ci fexe yi nga xam ne seytaane mi ngi koy defloo ay nit fexe nag ba nga xam ne ñoom bala ñoo sawar ci tudd yàlla rek nit ñi toog nga xam ne loolu ñuy def noonu bëgg nañ ci nit ñi xamaale na kat diw kat foo ko fekk moom macha allah mi ngi tudd yàlla wala foo ko fekk moom mi ngi jàng alxuraan diw kay macha allah di ci taggam yooyu noonu nga xam ne léeg-léeg sax da ko ciy neex sax nit waxaale ko wala yu mel noonu loolu booba yàqule na bu yàgg parce que li muy def yàlla taxatul gis nga bëgg gu ndaw googu yi nekk ci xol bi ci nit ñi gis la ba tagg la wala nit ñi wax ne yow kat moom ab góorgóorlu nga wala yow moom jàngkat nga wala yu mel noonu loolu moo gën a gaaw ci yàq jëf parce que loolu mooy ngistal léegi nag nit ki da koy dawal boppam kem kàttanam moo tax jaamu yàlla moom loo ci mën a nëbbal bul ko di feeñal dëgg la nag am na xeetu jaamu yàlla yoo xam ne moom mu ne su koo nëbb de boo ko bëggee nëbb da ngay sonn du dem xanaa danga koy bàyyi bokk na ci jaamu yàlla yooyu mooy dem sàkku ji xam-xam moo xam ka koy sàkku moo xam ka koy jàngale yooyu noo koy nëbbee
da ngay mën a dem di làqatu ci néeg ne da ngay jàng foo jànge foo jaar ñëw ci jàngukaay bi kii jàngale day mën a làqatu ci néegam ne day jàngale fu mu jaar génn wax nit ñi dégg foofu nag foofu moom ab jihaad gu rëy rëy la nag ci nit ki pour mu jéem a def jaamu yàlla gi normal te du ci te du yàqule nit ki nag foofa day ñaan borom bi tabaraka wa taala góorgóorluwaat bala mu def jaamu gi mu yeesalaat yéenim ak it nag di jéem a daw ku koy tagg ci kanamam ak yu mel noonu yooyu noonu mu koy sori ñoo ñuy tagg nit ñi seen kanam ñoo gën a mën a lor nit ñi ndax tagg yooyu mooy tax nit ki bëggaat ñu taggaat ko wala mu bëggaat ñu gisaat ko wala mu bëgg sax maanaam wala sax mu gis ci boppam kon bokk na ci liy dimbali nit ki mooy ñu wàññi koo tagg ci kanamam jërul te tagg lu mu koy jëriñ dara te da koy lor moo tax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko aaye tey nag nit ñi loolu dañ ko man lool te gaaw ci tagg nit ci kanamam te moo ne day lor nit ki ndax lépp lum laal ci ixlaas rek ixlaas dafa gaaw bënn ak mbuus la goo xam ne loo ci ne caw rek day bënn te bu xam nga ne mbuus nga def ci ndox yow amoo lu du ndox mi te bu jeexee nga mar nit ñëw daal la ci bëndal pusa ba pare jàpp ne mi ngi lay jariñ kooku mi ngi lay lor waaye nag comme que nit moom duñ dimbali nit ki mooy daw di rawale lu mu mën a rawale yee ci des nag mu ci góorgóorlu ak di tuub ak nag di toujours muy xool ci ñeneen ñoo xam ne lañ ca daan def moom deful 1% ba loolu dana ko tax mu gën a sax te dana taxit sellalam du yàqu masalan ki nga xam ne dafay góorgóorlu ci xam-xam moo xam ci jàngale gi moo xam ci jàng gi moo xam yu mel noonu jëf yooyu nga xam ne neexut a nëbb bu bëggee am sellal na xool ña nga xam ne ñoo taalif téere ya ak boroom xam-xam yu mag ya nga xam ne tey ku doon xool tey liñ jëf ci lislaam ci jàngale kooku ñooña ndax moom fu mu toll ak ñoom bu xoolee ci ñooñu rek xeeb boppam day mel ne moom ab liir buy door a judd la ci kanam koo xam ne dund na téeméeri at ak ñaar fukk boobaa dana xam ne kon moom wax dëgg yàlla ka tàmbaleegul ku tàmbaleegul nag waragoo àgg fooy yàqale sa bopp war nga am leneen loo gën a tal waaye jaamu yàlla yi nga xam ne moom mën nga koo nëbbu kooku ci benn mbir wurta tax ngay ñëw di ko feeñal ci kanam nit ñi ndax ban sens la am kon say tudd yàlla nëbbal say naafila nëbbal sa yi ngay def yoo xam ne ay sarxelaak yooyu nëbbal te bul ko di génn yi di waxaat xam nga def li ngay def nëbb ko ba pare génn ñëwaat saa man de def naa nangam wala fii daa dugg wala bi ma kii ban sens la am yaa ngi yàqalaat sa bopp kon nëbbal te bul waxaat loolu boo ko dee def borom bi tabaraka wa taala mën na laa dimbali ba tax nga mën a mucc dafa am kenn ci taabi'un yi ku tuddoon Abdullah ibn Muhayriz dafa nekkoon ab taabi'i boo xam ne ak sellalam ak góorgóorloom jàmbaareem dafa yéeme dafa mas a dugg ca place ba di jënd yére bi muy waxaale naan yére bi ñaata lay jar waaja naan ko nangam lay jar benn waaye daal di ko fay gis boo xam ne xam na ko gis te xam ko ne ko wax ak kii jaay ne ko kii de mooy Abdullah ibn Muhayriz kon nag bay boo nga rafetal njaay mi maanaam defal ko affaire ndaka mu wax loolu Abdullah ibn Muhayriz ne ko man de dama ñëw ngir jënd ci sama alal waaye ñëwuma ngir jënd sama diine nee na mu bàyyi fa njaay ma génn dem yoonam subhanallah kële comme que moom xam na koy Abdullah ibn Muhayriz yàgg nañ ko dégg xam nañ ni moom borom xam-xam la xam nañ ak góorgóorlu
muy wax jaaykat bi naan ko sawaay ngi comme que nag mooma kon amal noo ko defal am yombalal ko njaay mi waaye Abdullah ibn Muhayris moom fu mu xoole moo di ni kii ci sama ak mbaax ak yooyu noonu ci la sukkandiku bay wax yi muy wax te loolee mbaax googee nekkul ni dama koo baaxoon wala dama jaamu yàlla yooyu dama koy jaamu yàlla wala mbirum diine ja dama koy def ngir kii di ma wàññil nekkul ne lu may def la ngir wuti ko àdduna déedéet àdduna luñ ci bëgg dañ koy wute comme ni ko ñëppi wute mooy ci suñu alal lañ koy wute waaye duñ ko wute ci suñu diine moom pour yàlla la loolu muy dars bu rëy nag tey kat bari na koo xam ne ci turu diineem wala boog ci lam taxawee ci diine ja ci lay bëgg nag di ci dund de waaw diine ji moom digganteem ak yàlla la wala digganteem ak nit ñi bu dee digganteem ak yàlla kooku yàllaa ko war a fay bu dee digganteem ak nit ñi nag na ñëw nit ñi fay ko kon lii ab dars la waat bu ñu salaf doon jàngal di ñu wan ne seen diine ji li ngeen di def na doon seen digganteeg yàlla waaye bu leen ko def loo xam ne da ngeen koy defee loo xam ne da ngeen koy wutewaat àdduna di ko wutewaat ay place di ko wutewaat alal di ko wutewaat ay mbiri àdduna ne lépp doon loo xam ne yàlla rek a tax bu dee nag da nga bëgg dara ci mbirum àdduna nga dem wuti ko comme ñëpp subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا تشكري وعن المهالك فارجعي يا رب لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا تشكري وعن المهالك فارجعي يا